Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Khombol Link TV ñu am mbégte bu baax a baax dellu si waat ak yéen seen émission fagaru nag buñ ko waxee rek mooy fexe ba askan wi ñu mën leen a fekk ci yenn jafe-jafe yi nga xam ni wéradi yaram mën na ko indi suñu toogaay bi nag boo ko gisee li ko sabab mooy fas yéene wax ci maladie tropicale négligée di MTN xam ne defe naa ni askanu Khombol commencé ngeen cee am ay notion ndax nag am na ñaari bis yoo xam ne jagleeloon nañ ko Khombol muy ci ubbi tey jàng tey ak li nga xamante ni moo jëmoon ci wàllu journée mondiale des maladies tropicales négligées fii ci école de Khombol ñu fas yéene nag seq waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Birane Diaw di point focal bu MTN fii ci district bu Khombol ngir ñu waxtaane ci jàngoro yooyu nga xam dañ leen a sofantal ak gàllankoor yi mën a jur ci dundu doomu aadama rawatina gune kon duñu def rek lu dul nuyu Birane Diaw bàyyi ko mu nuyoo ak mbokku internet sëñ Birane ñoo ngi lay nuyu asalaamaaleykum. asalaamaaleykum soxna Fatou ñu ngi lay nuyu à travers yow tamit ñi ngi nuyu population Khombol yëpp ñu wër district sanitaire de Khombol ci jiital kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi mais ci gox kat mun nañ wax sëñ Canaba ak kilifa diine yëpp rek am nañ fi représentant di wax ne kontaan nañ ci population Khombol ci ni ñuy doxalee ci seen wér-gu-yaram jërë ngeen jëf. li nga xam ne mooy MTN tey bu ci dellu si waatoon ndax dañ koy abrégé lu bëri maladie tropicale négligée. dellu si waat. waa kay dañ ne maladie tropicale négligée ñu ne MTN mu nekk feebar yoo xam te ni kat ñu toog def benn seetlu ñu xool ne booy xool ay feebar la yu ñu soofantal lu tax ñu ne dañ ko soofantal mooy booy xool recherche bi ci war gëstu bi ci war booy xool des na lool booy xool wàllu wér-gi-yaram gëstu ba gis ay garab yi nga xam te ni ñoo gën a efficace des na lool partenaires yi ci jublu di ko jàppale des na lool léegi nag OMS toog ne ñii kat buñ leen bàyyee dana dem ba yokk musiba bi ndax feebar boo ci jël rek mën na indi gàllankoor ci wér-gu-yaram ci wàllu koom ci réew yi mu am te buñ ko xoolee tamit réew yi ñu gën a dajalool mooy réew yi gën a néew doole suñu réew yi bokk ci ñu dajale ko ci terme boobu fexe nag nuñ ko gëstoo fexe wut ci ay partenaires yu koy gëstu fexe nuñ ci génnee ñu dajale ko nag def ci ay xeet bu ñu xoolee ne yii nii dèjà amoon nañ ay traitement yu efficace ñu ne yii nañuy fexe ba askan wi ñu leen ciy jox ay doom ay garab yoo xam te ni du ko def régulièrement bu yàggee am na commencé nañ ci am ay ndam bu ñu xamee ne yii kat traitement yi efficace am yoo xam te ni kat dem na ba raar mais ba léegi ñu ngi fi dañ koy def ay surveillance cas boo ci am rek nga traité bu yàggee di nga traité cas yëpp ñu def ko noonu di ko saytu ba nga xamante ni ñi ci xeex bi toll nañ ci fu sori waaye des na ba léegi. des na ba tey buñ déggee ni nga ko waxee dafa mel ni jàngoro yi xaw na bari lim bi fu mu toll. waaw booy xool OMS moom bi mu ko dajalee dem na ba ci 21 mi ñaar fukk ak benn léegi nag Sénégal tamit du ci des ginnaaw ndax OMS bi mu ko defee dañ ne fii ak 2030 war nañ fexe ñoom ñëpp ñu éliminer leen boo déggee éliminer mooy danañ dem ba nga xamante ni lim bi dana ndaw kaa boo gisee kaa balaa ngaa gisaat kaa day yàgg lool ay nekk ay quelques rares cas rek ngay gis boo defoon tamit test ci nit ki ñi nga xamante ni doomu jàngoro bi mi ngi seen yaram te manifesté wuñ dara du passé 2% téeméer boo jël du ci passé ñaar nit loolu mooy stratégie éliminer mais am na ci yoo xam ne que dem nañ ba gis ne éliminer bi passé nañ ko ñu ne dañ koy éradiquer dañuy fexe ba doog sëti ci àdduna bi yooyu nag am na ci ay quelques rares moom mu dajale 21 maladies yoo xamante ni nee na yii kat moom dañ koo soofantal nañ ci fexe jóg balaa muy ëpp loxo Sénégal nag bi mu xoolee 15 maladies ñoo fi nekk. waaw fukk ak juróom yoo xamante ni ñoo nekk biir Sénégal léegi nag fukk ak juróom yooyu am na ci 5 yoo xamante ni dañ ko jël comme ay di ci joxe ay traitement de masse mooy jël ay journée
soit ñu traité joxe ay doom ay per joxe ay doom ci école yi wala ci biir kër yi noonu lañ ko doon doxalee ñu gis ne loolu kat dafa xaw a diis lool ñu ne nag nañ ci sàkk ay pexe ñun tamit mais biñ ko commencé defal ay traitement de masse muy doom yi ñu doon joxe yooyu gis nañ ci ay ndam am na ci nag 10 yoo xam te ni mooy ni ñu doon wax au cas par cas saa boo ci amee cas rek nga def ci traitement bi ci war ndax biñ nee kat dañ koo soofantal fexe nañ ba xam lu ci nekk fu ñu koy jaar ba faj léegi nag mu nekk wàll woo xam te ni ñun ak askan wi ñoo ko seq. muy lu am solo macha allah comme ni nga ko waxee yéen ak askan wi yéen a koy seq ci fàttali rek demoon nañ ci ubbi tey jàng tey yéen indi ay xeet yoo xamante ni ay per la woon ñu doon jox gune yi. ndax lool ci wàllu prévention bi la bokk. waa kay di kontaan ci population bu Xombol bi ni ñu teewalee ci ñaari journée yooyu ñu ameloon ndax buñ ne ubbi tey jàng tey boobu kat mooy lancement lii ñuy waaj a dëgmal muy routinisation ak systématisation danañ ci ñëwaat waaye journée bi ci topp tamit muy journée mondiale bi tamit dañ fee doxaloon ak ubbi waxtaan woo xam te ni xamal ne MTN kat ñu ngi koy toppatoo fii ci Xombol ñoom tamit ñu génn déglu liñ doon wax mu nekk remerciement yoo xam te ni ministère de la santé sax dafa envoyé lettre remerciement ñun ñi bi affaire bi jàllee rek lañ nii moom duñ ko bàyyee mu jàll ndax administration bind la xam dañ koy bindal ay lettre remerciement képp ku ci teewoon ñu jox la sa lettre waaye loolu ba léegi antoogul ndax biñ ci jógee rek dañu amaat yeneen programme mu xaw a xat mais mi suñu xalaat ba léegi ñoom kat xam nañ ne administration moom bind la xam bindil ñu lettre remerciement lettre boobu kat ñu ci jàllale ñun tamit di ci remercier képp ku ci teewoon di ci remercier directeur école bi monsieur Faye di ci remercier délégué de quartier yi surtout ki nga xamante ni moo leen jiite seen njiit kat non seulement daa nekk délégué waaye daa nekk conseiller ci ñun ndax mun nañ ne bu journée bi doxee lu ci bëri moom ci ay conseil am lañ jaar mu daal di sotti moom xam na rôle askan wi ci lu wàllu santé ndax santé buñ koy wax tant que askan wi dugaluñ seen loxo indi ci seeni xalaat rek du demee ni ñu ko bëggee ñun kat programme yi ñuy doxal yëpp dañuy fexe jël ci xalaatu askan wi bu ko defee nag mu nekk loo xam ne day nekk réussir. tey fi nga xam mooy zone Xombol di district bu Xombol tey bu ñu bëggoon a fësal ak mbokku internet yi xeetu feebar yi nga xam ni nemmeeku ngeen ko fi nga xam mooy district bu Xombol yan lay doon. waaw buñ nee Xombol boo xoolee 15 yi muy fukk ak juróom yi nga xamante ni Sénégal mi ngi koy toppatoo mën nañ la ay quelques rares rek ñoo féete ci wàllu Sénégal oriental bi muy côté Tamba jëm suuf wala Kédougou yooyu booy xool fa la gën a bëri am na bu ñu doon wax vers de Guinée léegi sax ay quelques rares cas ngay gis ndax dem nañ ba dugal sax programme bi ñu naan éradication muy fex ko jëlee ci àdduna bi yëpp ndax boobu côté boobu la gënoon a féete li ñu naan onchocercose nga xamante ni tamit bu demee ba sonal la dana la indil gumba tamit ci côté boobu lañ ko gënoon a gisee bu weesoo ñaar yooyu mën nañ ne yëpp cas yëpp danay am ci suñu zone yi ak lu mu raar tamit danay am ci suñu zone yi nga xamante ni nag commencé woon nañ ko defal traitement li ñu naan tànku ñay wala li nga xamante ni moom mooy indi xuuxaan loolu commencé woon nañ ko defal ay traitement ba nga xamante ni suñu côté yi kat arrêté nañ traitement bi ndax gisatuñ fi ay cas li ñu fiy gis rek mooy da nga dox ba gis koo xamante ni kii kat mën nañ malade bi wala feebar bi ci xale la ko jëlee woon waaye topp na ko ba indil na ko ay gàllankoor yoo xamante ni mën na feeñ ci yaram bi wala boo defee test mën nga gis mais du bëree cas noo xamante ni day nekk loo xamante ni dañu war a continuer traitement yi léegi nag yi nga xamante ni tamit des na fi ba léegi muy saani biir yooyu ba léegi am na ci xale yi te ci xale yi la ëppee même bu amee ci mag ñi ñoo gën a mën a dékku feebar ne xale yi ba defee ñu teel leen a fàggandiku xool xale yi nu ñu leen di defalee ni ñuy continuer traitement boobu noonu loolu nag moo indi ñu war a dugal routinisation ak systématisation. li nga xamante ni mooy saan yooyu dégg nañ ni day indi ay gàllankoor. lu tax ñu choisir district Xombol pour phase pilote ci li nga xam mu jëm ci wàllu routinisation lu indi loolu. waaw boo xoolee Xombol ni mu bindoo fii ñoom bi ñuy xool xam nañ ne am na ci dëkk yu bari waaye am na fii tamit waaye li ci yokk rek mu war a gën a tax ñu war a choisir Xombol dañu gis ne fii kat am na organisation boo xam te ni buñ ko commencé
mën nañ ci doxal étape yi ñu ci soxla yëpp ba jëlee ci ndam ñu gis ne tamit loolu doyul war na tax engagement boo xamante ni pour financement yi la financement yi kat léegi gis nañ ne partenaires yu bari wàññeeku na ñu ne ñoom nag ñu amoon benn ndaje boo xam ne dañu dajeeg meeru Xombol mu jël ci engagement moom tamit mais xam na ne santé compétence transfert léegi dañ ko am lu wàll wu bari dañ koo féete léegi mairie yi léegi tamit ñoom tamit ñu war def engagement moom tamit mu def ci engagement boo xamante ni bokk na ci li nga xamante ni tax nañu choisir Xombol mu xamante ni engagement bi ci autorité yi la jógee d'abord ci waa santé ñu gis ne tamit am na collaboration ci àndandoo boo xamante ni waa ñiy jàngalekat yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu santé tamit am nañ mu dajee yoo xamante ni moo tax mu ñëw Xombol gis nañ tamit askan wi saa boo yëkkatee dara danañ ci jàpp ni mu ci war a jàppee à travers seeni kuréel muy kuréelu délégué yi muy kuréelu parents d'élèves yi ñoom ñëpp takku nañ daal ba nga xamante ni luñ fi indi rek en général dañ ci jëlee ndam. ñu gis ne li nga xam mooy liggéey boobu comme ni nga limee rek askan bi day am ñaar ñun ciy sepp muy les relais ak les bàjjanu ko liggéey bu am solo lépp loo xam ne dugal ngeen seen loxo mu di ab xeex. waaw sensibilisation bi moom moo jiitu lépp ba pare léegi sax dañ naan lu ñuy def rek ñu nag askan wi ñoo ko seet askan wi relais yi ngay dégg ni ak bàjjanu gox mi ci askan wi lañ jógee ñun ñoo leen di jox message yi ñu war a jàllale ci wàllu wér-gu-yaram buñ ne wàllu wér-gu-yaram buñ ci waree wax kat luñ ci wax rek nañ jàpp ne kër docteur ñoo leen yebal ñu wax ko ndax formé nañ leen formé boo xamante ni thème bu nekk rek ak lañ ca war a wax ñoom tamit ñu dëkk ci askan wi ba pare ñu jàpp ne solution yi problème boo gis rek la koy faj ci askan wi la war a jógee surtout ci wàllu santé ñoom ñoo gën a xam seen nekkin bu ko defee tat sensibilisation bi lañ leen di gën a soxlawee lépp loo xamante ni day tax nit ñi xam lii ñuy doxal lan la ñu aaki moo ko jëfandikoo ko ni mu waree muy relais yi muy bàjjenu gox yi bàyyiwuñ leen dara benn yoon ci nga xamante ni mooy li ñuy doxal nii ñoom nag dana am wàll woo xam ne danañ dugg ci kër yi di ni ñu ko daan defee di waxtaan ak nit ñi xamal leen ne lii ñuy def lii ak lii moo ko tax a jóg bàyyiwuñ ba relais yi bàyyiwuñ bàjjenu gox yi même parent d'élève bi mënuñoo jël parent d'élève bu nekk ñu wax ak yow kooku relais yi lañ koy bàyyil ñu dugg ci kër yi mais ñoom seen association yi danañ leen woo ñu waxtaan ak ñoom tamit buñ demee ñoom tamit ñu séddale ko ñi nga xamante ni ñooy nekk seeni membre jàngalekat yi naka noonu képp koo xamante ni daal laale nga ci lii ñuy doxal nii danañ ko ci phase préparation yi lañ nekk nii ñu ngi ci commencé def ay formation ndax formé nañ ICP formé nañ sage-femme ñi ngi waroon a former enseignants yeeg parents d'élèves yi ak ñooñu ñëpp bu ci nekk am na date buñ la jàppal boo xam te ni bu ci accès danañ la woo mais relais yi tamit ñoom tamit am nañ ci formation ndax lépp loo xam te ni wàllu santé la luñ ciy wax rek dañ leen ciy jaarale ay message yoo xam te ni ñoom buñ ñëwee ñu xam ne ñii kat ay ndawi kër docteur la. xam naa dinaa buruxal foofu ñun animatrice rajo yeeg animatrice kii web TV yi war nañoo dugg ci biir formation yooyu naam xam-xam bi du mate comme que ñun tamit léeg-léeg ñu yëkkati kàddu di wax dafay baax ñu xam li nga xam moom lañu war a wax xam naa loolu moom di nga ko def benn parenthèse dencal ñu ko joxal ñu ko kilifa yi yow nag yaay point focal déjà kon yóbbante bi dina egg ñu fàttali mbokku internet yi seen émission fagaru tey li ñuy waxtaanee mooy MTN di maladie tropicale négligée ñoo ngi fii ci biir centre de santé Fiacoli bu Xombol fekk si chef de labo bi nga xamante ni mooy Birane Diaw wante mooy point focalu jàngoro ji nga xam ni mooy MTN loolu sabab nag ñu war a ñëw ndax choix bi nga xam dañ ko porté ci district bu Xombol pour mu mën a piloter li nga xam mooy routinisation dégg nga ko ñoo ngi toll ci phase formation di former ñi nga xam ne ñooy intervenir ci xeex bi ngir mu nekk xeex boo xamante ni dafay inclusif loolu nag macha allah ngir bu mën a réussir faaw ñëpp def ci seen loxo loolu moo tax rek couche bu nekk ak secteur bu ne war a intervenir dinañ leen defal formation muy tàggat bi nga xam moom la daaneele kon Birane ñu gis ni ginnaaw def ngeen li nga xam ne mooy planification ndax yeneen phase formation boo leen jógee ci formation bi ci lan ngeen jëm. waaw comme niñ commencé nii danañ former ñi nga xamante ni ñoo ci war a intervenir ñëpp muy relais yi muy bàjjenu gox yi directeurs yi ak parents d'élèves yi xam naa duñ ci fàtte waa média yi incha allah buñ jógee ci loolu dañuy dem li naan mise en œuvre mooy jublu ci li nga xamante ni
moo ñu taxoon a jóg muy routinisation wala systématisation ndax buñ ne routinisation day nekk loo xamante ni lu ñu daan def la waaye dañu bëgg a fexe léegi nag mu sax ñu bañ ci am benn gàllankoor ndax gàllankoor yi bari wax nañ ko muy financement yi wala yu mel noonu wala jublu biñ ci waroon a jublu ñu dem ba mu nekk loo xamante ni daal duñ ko jox gëddaam ni mu waree léegi bu dee école day nekk niñ ko bëggee woon sax dañoo bëggoon chaque 6 mois ñu def traitement ci xale yi muy traitement ay saan ay garabu saan lay nekk mais ba léegi mooy demeegul noonu léegi dañuy commencé at mu ne ñu defal leen traitement benn yoon ci at mi waaw danañ ko doxal nag ay at xool après door a def liñ naan suivi évaluation xool ba xam mbir mi yan résultat lañ ci am waaw noonu lañ ko commencé bu dee ci école yi danañ programmé ay jours yoo xamante ni ci la ñuy def mise en œuvre mu nekk ay garabu saan yu ñuy joxe ci école yi beneen fànn tamit mu nekk jigéen wérul ñoom tamit am nañ ci wàll ndax ñoom doon nañ jël ay traitement yoo xamante ni sibiru la mais bii dañ ci dolli tamit garabu saan boo xamante ni bi ngay jël sa traitement wu sibiru bi ci ngay jëlaale garabu saan bi ci kanamu sage-femme bi mu xool ba pare mën a xam yow traitement bi fu mu toll ci yow waaw bu dee jigéen wérul nii moom boo xasee ba génn sa 3 weer yu njëkk yi ba ni ngay wasine bu fekkee tamit da ngaa rëcc ci partie boobu ba ni ngay xamante ni ci ngay ñëwee visite yi waaw dañ dem ba J42 muy 42e jour en général foofu la ñuy defee visite bu mujj bi ndax bu da ngay def ay visite boo léegi visite yi def na ba juróom-ñetti visite ci biir ëmb bi mën nañ ne chaque weer da nga gis sage-femme bi lay faj léegi nag boo génnee 3 weer yi ba ni ngay demee ci weer bi nga xam te ne topp na ci sa ëmb sa wasin foofu yëpp mën nañ la ko fi defal moom ñoom tamit benn yoon lañ leen koy defal ci biir ëmb bi wala buñ passé visite yi nga xam ne moo topp ci ëmb bi léegi loolu mooy xam te ni mooy mën nañ ne sax nekkul lu yees ndax luñ daan def la waaye dañ koy def programme boo xam ne nii danañ ko topp suivre ko ba xam résultat yi lan la jëriñ ci askan wi waaw kay waaw bu ko defee ñu mën koo tasaare tamit ci réew mi ndax dem nañ xool ba nga xamante ni li ci gàllankoor yëpp dafa bëri te buñ ko bàyyee danañ ko gën a soofantal topp yeneen feebar yi di leen toppatoo ñu mu waree bàyyi yi nga xamante ni mooy base bi ndax lii dafa nekk loo xam ne ni non seulement daa nekk wàllu wér-gu-yaram mais daa nekk wàllu koom-koom li muy gàllankoor ci réew mi dafa mën a bëri buñ ko xasee ba xeex ñu jàll ci yeneen xeex yi nga xamante ni des na ci loolu lañ nekk. ñu gis ni li nga xamante ni mooy xeex bi kon macha allah ni leen defalee choix pour routinisation fi ngeen toll am na solo wante tey bu ñu jógee ci li nga xamante ni mooy di ko dexe traitement bi benn yoon ci at mi dafay baax aussi askan wi di surveiller seen xale yi ci biir kër yi ci yenn symptômes yi nga xam ne tey buñ ko gisee rek xel mën na dal ni est-ce que kii li nga xam mooy jàngoroy saan jooju mu ngi nuyoo ci moom mu nekk lu am solo loo xamante ni tamit à chaque fois bu ñuy waxtaan ci yu mel nii intervention bu la hôpital mën a defal yow tamit sa wér-gu-yaram yow yaa ko war a njëkkee di xool li nga xamante ni mooy signes yeeg yooyu ñu lay wax feebar bu ne am na ay signes li nga xamante ni jàpp nga ne saan la ci sa ci xale bi foo ko gisee rek dawal ñu hôpital ñu def traitement yi ci war des fois sax nga gis ñoo xam ne dañuy indil ñoo xam ne dañoo génnee ay saan léegi yooyu noonu bu amee rek ñëwal hôpital ñu def traitement yi ci war ndax saan bi ñun mën nañ ko identifier xam bii ban xeetu saan la ak ban doom moo ci jaadu bu ko defee garab saan yi ñor mën nañ ne bëri na bëriwul mais ñëpp efficace nañ boo ñëwee hôpital danañ la xoolal ban garab moo gën a efficace ci xeetu saan bii nga génnee léegi mu nekk ay jaani biir yoo xam te ni ay saani biir bu weesoo loolu tamit am na li ñu naan bilharziose ñi nga xam te ni dañuy saw deret bu ñu xoolee suñu côté bii nii situation environnement bi wala ni mu demee tax na ba nga xam te ni li koy waral mooy foo xam ne daa am ay ndox yu taaj yoo xam te ni nawet bi moo ko fa indi ñun ñu ngi koy amee ci côté Ngunjaan ndax foofu carrière yi ñoo gas foofu xam naa sax ndox mi day toog loolu moo tax bu fekkee wàllu bilharziose bi tamit côté boobu ñoom min nañ stratégie yi ñu fa daan doxal foofu tamit dana am routinisation ci wàllu bilharziose
képp koo xam te ni da ngay saw deret nga teel a dem hôpital ñu xool ba xam bilharziose la wala nekkul bilharziose ndax ñu ko waxee rek mën na la dalee ci xale mais conséquences yi wala gàllankoor yaa ngi koy jëlee ci mag boo demee ba nekk mag mu indi la yenn gàllankoor yoo xam te ni luñ mënoon a teel a faj la ci joxe ay garabu saan rek mu daal di faju boo ko soofantalee tamit mu daal di nekk lu lay indil ay gàllankoor kon daal stratégie yëpp ñu mën a mëne population yi tamit ñu jël seen wàllu wér-gu-yaram doxal ko ni mu waree ànd ceeg waa hôpital loo gis rek mu jaaxal la ci wàllu santé nga dem hôpital boo demee ñu jaarale fi ñu la war a jaarale ba defal la saafara. am naa sorewuñu suñu cëppaandaw waxtaan li nga xamante ni moo ci am solo mooy fi nga daaneele muy rek recours précoce lépp loo xam ne gis nga ko sa njaboot ak sa jëmm sax mu jaaxal la li ci war mooy dem kër docteur ñu xool la def ci seeni pexe ndax loolu mooy tax rek jàngoro bu mën a doon def jéeya wante wàllu hygiène de vie bi aussi xam naa fa la ñuy daaneele léeg-léeg di wattu xale yi comme ni nga ko waxee ginnaaw déeg yooyu am na ci xale yoo xam ci suuf si la ñuy foo nekk seen bopp léeg-léeg surveillance bi war aussi dafay xaw a desandi xam naa bu dee am na loo bëgg a doole aussi si waxtaan bi nga boole ko laaj boobu daal di tàggatoo ak mbokk. waaw boo gisee wàllu saan gën a sonal suñu gox yi mooy assainissement beeg wàllu set gi daal dafa des fi ñu gis ne fa la gën a bëree lépp loolu mooy problème bi ci war bi ci xam ne ni moo ci njëkk ndox yi taaju yeeg ndox yi ñi naan lu ci nekk ñu wàllu ñu saytu ko bu njëkk da nga daan gis dëkk yi dañ doon def ay comité de salubrité mooy dañ daan setal mi am ba léegi waaye des na yooyu tamit ñu war a nekk fan yuñ war a gën a dolli setal dëkk bi set ci kër gi set ci li ñu wër lépp waaw ndax set ñu jitalee cet rek feebar yu bari waxuma laa feebaru saan mooy feebar yu bari dana wàññeeku léegi nag mu nekk loo xamante ni dañ ciy def ay kii wàllu waxtaan di ci yeete mais nit ñi lu ci ëpp sax loo leen wax yëpp ñoom xam nañ ko moo tax ñuy soxla sax def ay dialogue communautaire mooy balaa ngay wax ak askan wi ñoom nga déglu leen ñu wax lan mooy seen problème ñu gën indi la ci ay solution saafara yi nga xamante ni moo ci wax lu ci bari ci ñoom lay jóge boo gisee stratégie yi nii yëpp buñ demee ba xaw a sës buñ demee ci population bi rek ñu indil ñu ay solution boo gisee mën nañ ne stratégie yi sax ci noonu la jógee taxaw seetlu xool ne lii kat buñ ci doxaleewul neneen dana indi gàllankoor ñu ci jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ci nekk boobu ba léegi di ci yëngu muy relais communautaire yi muy bàjjani gox yi bi yoon ñu gën ci responsabiliser enseignants yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a defal traitement bi xale yi muy jox leen ay doom yoo xam ne ay garabu saan la loolu enseignants yi ñoo koy def mais ni ñu ko waxee rek formé nañ leen ba nga xamante ni li ñuy def waa kër docteur ñoo leen ko def loo relais tamit formé nañ leen ba nga xamante ni lépp lu ñu leen wax rek kër docteur lañ ko jëlee mu nekk tamit remerciement yi nga xamante ni dañ koy defal suñu kilifa yi nga xamante ni ñooñu wóolu teg ñu ñuy doxal loo xam ne ñoom ñoo ko waroon a doxal waaye ñu si dollante xam-xam boo xamante ni ñun tamit danañ fexe ba ñoom ni ñu ko bëggee ñu koy jaarale noonu di ci gërëm ñi nga xamante ni mooy waa école bi di gërëm waa santé yi ñu ko seqal yëpp ndax nekkul ne loo xamante ne santé rek moo ko kii wax naa la fi sànq wàllu cet geeg yooyu noonu mu nekk yeneen ministère tamit yoo xam ne dugg nañ lépp dem na ba ci wàllu koom ndax buñ xasee ba fexe ba nit ki am wér-gu-yaram ba nga xamante ni dana mën a doxi soxlaam loolu tamit dugg na ci wàllu koom mu nekk loo xam ne xeex boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk lépp luñ ciy doxal résultat buñ ci mën a am rek ci askan wi lay dellu ko waat ñu ci jaajëfal kilifa diine yi nekk ci gox bi ñu wër yëpp képp koo xamante ni daal kilifa nga muy délégué de quartier yi nee naa la ñoom nekkuñu rek ñu fi teewal askan wi mais ñoom ay conseillers lañ ci wàllu santé mën naa ne lépp loo xam ne dañ koy doxal mu war a jëm ci askan wi ñoom ñooñu si jox suñuy xalaat ba nga xamante ni réussite buñ ci am rek ñoom seen réussir la d'abord ñuy gërëm ñi nga xamante ni ñoo teewoon ci journée mondiale bi ak journée lancement bi képp bëggoon a teew képp koo xamante ni amoon nga ci yéene rek nga xam naa ne askanu Xombol lay doxal mais bu jàllee Xombol résultat yi ñu ci am ci Sénégal yëpp lay dem kon mu nekk loo xamante ni luñ nekk la nii di ko doxal mais ñoo ko bokk di ko doxal mu nekk santé mu nekk éducation lépp jëm ci xale yi
lépp jëm ci population bi ñëpp jëm ci jigéenu wérul lépp jëm ci askan wi. looy tàggoo ak mbokku internet. waa ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñooy teewlu di gërëm waa Khombole Link ñoom wax dëgg yàlla wàllu wér-gu-yaram moom nekk na seen yitte ñu nekk suñu collaboratrice yoo xamante ni lépp lu ñuy doxal rek dañ leen ciy jiital ñoom tamit ñu ci am wàll bu am solo di fàttali ne rek ñu ngi ci programme boo xamante ni dañuy joxe ay garabu saan ci école yi dinañ ko fexe at ne ñu même bu dee benn yoon ci at mi sax ndax fi mu toll nii loolu lañ jàppagum benn yoon boo xam ne dañ koy joxe ci at mi mais képp koo xam ne da nga nekk jigéeni wérul tamit boo jàllee sa ñetti weer yu njëkk yi ba ni ngay wasinee ba ni ngay passé visite sax fu mu ci rëcc rek danañ fexe daal ci diggante boobu benn yoon boo xam ne da nga ko jël garabu saan en général ñoom dañ doon jël ay garab yoo xam ne comme siburu la mais mën nañ ko boole rek moment bi ñuy jëlee garabu siburu yi ñu jëlaale garabu saan moom lañ koy doxalee ñoom tamit di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne na nit ñi gën a toppatoo seen wàllu wér-gu-yaram. ñu koy jaajëfal bu baax a baax muy Birane Diaw mu nekk ki nga xam mooy point focal bu MTN fii ci district bu Khombole wante nekkit chef de labo fi nga xam ni mooy ci centre de santé Fiacoli bu Khombole wante aussi polarisé li nga xam mooy poste de santé yi nga xam ne ñoo bokk ci district bi yëpp ndax mooy technicien labo bi nga xamante ni macha allah moom aussi mi ngi liggéey bu am solo. tey nag li sababoon ñu dalal ko mooy waxtaane li nga xam ni mooy jàngoro yi ñu sofantal te mën a indi ay gàllankoor wante laata ñu daaneel suñu kàddu ñu beral nuyoo ki nga xam mooy le médecin chef de district docteur Matar Ndiaye di ko xam ne moom itam macha allah lépp lu ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram mu ni communication dafa transversal nañ ko ci bàyyi xel bu baax a baax kon cant ak ngërëm ñeel na ko ñu joxe nuyoo bi mu joxalal ñu ko ci cadre bi yëpp joxalal ñu ko aussi ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu sage-femme yi bàyyiwuñu kenn ndax bu ñu waxee wàllu wér-gu-yaram rek kenn ku nekk ak fa nga nekk di jàpp wante di beral nuyoo aussi ki nga xam mooy madame Sall moom mi nga xam moom lañu dégg lépp jëm ci wàllu communication fi nga xamante ni mooy ci district sanitaire bu Khombole di jaajëfalaat baax a baax mbokku internet yi wante di jaajëfalaat Papa Sidie Fall mi nga xam moo nekkoon ci technique bi te defe naa ni ay soppeem di ko wooye DJ Pic bi ñu leen wax ni le revenant est là kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal soxna Fatou Dieng Fall moo àndoon ak yéen ci wàllu laaj di leen jox ci daje ci beneen ponk ci wàllu wér-gu-yaram ak beneen technicien de santé jërë ngeen. Les MTM sont des maladies évitables. Au Sénégal, les parasites intestinaux représentent une cause importante d'anémie chez les femmes enceintes. L'anémie pendant la grossesse peut provoquer une grande fatigue et augmenter les risques de complications. Elle peut aussi ralentir la récupération après l'accouchement et affecter la bonne croissance du bébé. Le district sanitaire de Khombole, avec la DSME et le Programme national de lutte contre les maladies tropicales négligées, met en œuvre une stratégie de déparasitage systématique des femmes enceintes à partir du 2e trimestre ou après l'accouchement en postpartum. Elles peuvent bénéficier de ce déparasitage pour protéger leur santé et favoriser leur rétablissement. Le déparasitage aide les femmes enceintes et allaitantes à rester en bonne santé, soutient la croissance harmonieuse de leurs enfants. Le déparasitage systématique des femmes enceintes est un geste simple qui peut sauver des vies. Moi, sage-femme, le déparasitage systématique des femmes enceintes et en postpartum est ma responsabilité.